yëkkati sama téléphone di ko woo kenn au hasard dama la gëj a gis nii déedéet. ñoom kay ñoo may woo dama la gëj a gis. waaw tey laa gën a gëm ni. bu arbitre sifflé Franc daan ko. mu ngi si li mu war a ne. mu ngi ci lu mu war a nekk. kañ lay. bool yi nag lu ñu gën a booloo gën a dajaloo. waaw ñu ngi gën a booloo de. mu gën ma neex. ñu ngi gën a booloo. Bambay nangal ma reefan kaba. waay ba pare xale yi. est-ce que dëgg la ñaar est-ce que dëgg la. ñoom mbay guy gi yi xawoon am problème moom te gis naa mu ànd ak moom. waaye gis naa loolu yëpp du dëgg. loolu la dëgg. non. déet waay. non Serigne Ndiaye génn ci li nga nekk waaye yow tamit nag non xam nga tey dafa am loo xam ne boo koy dox. doo bàyyi bu jël avance ne da nga koy dox. pour dajale mbooloo pour ñu topp sa ginnaaw non boo ñëwee da ngay daanu. bataille psychologique la wala ay mbaam la rek bu ñëwee day daanu. mais wàññi bi Tapha Tine ñu bëri dañoo gis ne dafa xaw a wàññi volume. pour yow loolu day gën a bon de. day gën a métti. waaw kay bu oyofee day gën a bon ci moom de day gën a gaaw. waaw day 30 secondes net bu oyofee lay mat. mais bu xawee 10 tuuti nañ ko may 1 minute 20 secondes. bu xawee 10 quoi 10. man li ma lay wax nii dama lu ma gëm la laa la wax. Abdou waaw lu ma gëm la. ngañ yaa ngi de dama gëm ni. nañ bàyyi wax sax li ci kanam moo dàq sax. ngañ yaa ngi de. jàpp nga gis nga Tapha Tine mu ngi war a bëree ñu bëri jàpp ne dafa xaw a wàññeeku boo wàññeeku en général mooy pour gën a mobile mais xam naa dafa fas yéene xeex. soo mu tulee bu wàññee rek pour foog bëgg mobile mais bëgg loxo itam gën a pour yow wàññi bi bu dee am na la wàññi boobu Tapha Tine wàññi d'accord nga war d'accord war a bëree ak Franc. non saa lu mu wax moom d'accord ma ci. d'accord xam nga fan laa d'accord. waaw. Tapha Tine nga gis ni mu toll. nga mën koo nattal ay secondes. kooku bu toogee di tànkam taalal loxoom rek. kenn warul jege. ngañ kuy takk ngemb. Tapha Tine a gën a neex a daan. mais bu neexoon daan doo leen yóbbu yabar fan la ko teg ba muy bëreeg Balla Gaye fii daa toog wax leen ko. waaw foofu fan nga teg. Franc dóoral rek. fooy dóor réseau bi di naaw. Franc dafa war a xeex. sentel la. sentel mooy réseau bu njëkk ba. waaw fooy dóor réseau bi di naaw. mais papa dañoo yemal Franc rek da ko demal yër. bu yombee yabaluñ ko de. man dafa bëgg ñu communiquer ñoom ñaar. yabaluñ ko de. man dafa waaw. yabaluñ ko de. non est-ce que xam nga man. billaahi wallaahi taalaahi Lamine Samba li ma lay wax nii. julli naa. ñaan yàlla na combat Modou Lo ak Tapha Tine taxaw man julli naa. da nga bëggoon ñu bëri. waaw. ndax lan man julli naa di ko ñaan. te jaru ko sax. pour ma bëggoon ñu taxaw parce que boobu wax ji bëri na. ñëpp jàpp ni dañ ko ragal te man ma xam ni Tapha Tine ak Modou Lo benn coup la benn coup siggi jàpp mu jeex. ma xam Tapha Tine. Tapha Tine du dara moo tax ma la koy wax Tapha Tine boo ko dóoree réseau bi naaw buggul ku ko dóor VIP bu buggul ku ko dóor la. boo weetee li ma la xoolaatal combat Tapha Tine yëpp bi mu commencé bëre ba léegi combat bu ndaw laa la Tapha Tine ngeen mën naa Talla Gaynde yóbbu ko. Talla Gaynde waaw mu daan Talla Gaynde. waaw mais bi ko Talla Gaynde dóoree réseau bi naaw na. jàpp nga ne Franc mën na dugg ci gàddu Tapha Tine ba dóor ko. Tapha Tine. waaw gis nga Franc coup bi mu jël ci Eumeu Sène. waaw bu ko Tapha Tine jëloon day abandonné. mooy wane boppam moo yóbbu boppam ardo. La preuve en est ko bi ko Balla Gaye dóoree mu nàcc moo yóbbu boppam ardo moo siggi xool wan image gars yi. non image yee ngi fii. seetaan nga ko seetaan naa ko keneen seetaan na ko. loolu tax gis nga ma gëm ni dafa neex a bëreel. Tapha Tine ni mu toll. bu bëggoon di daan ñëpp. day nangu di encaisser ay coups. waaw mais bëggul encaisser coup moo tax. mais est-ce que parewul pour encaisser coup ci combat bi nga xam ne mooy teg jeexalam. waaye teg jeexal ban kii jeexaloo pare nga naan teg jeexal. jeexalul mais nga nekk xale bu ndaw. ngañ yaa ngi dégg li Serigne di wax jàpp nga ne Serigne yi ni nga ko waxee Tapha Tine ak taayam ak nangam. ak Franc bi nga xam jàpp nga ne Franc war na mën a dugg ci gàddu Tapha Tine ba dóor ko dóoru métti yooyu. Tapha bu nanguwee loolu it du yoon de. bu ko nangoo. waaw bu ko nanguwee du yoon parce que Tapha tollu na ni góor toll. yàlla mooy ne ko car macha allah. lu des nag moo koy affronter boppam. Tapha warul fara bu waxee Franc fii ngay yem Franc foofu la war a yem. fi mu ko yem loolu la war a yem. cadre làmb laa lay wax de. waxuma la lu nekk yow boo waxee Tapha fii lay yem boo dajeeg moom kese ci ruq nga ne ko fii ngay yem. Moustapha Tine am na Moustapha Tine fii ngay yem foofu lay yem. boo nee nii say loxo rek foofu lay yem.
Alaaji maa xam loolu. dafa mel ni waxu Tony Junior bi. moom la ngañ répété waat fii. loolu te Tony Junior invité nañ ko fii mu wax loolu. le 15 yàggatul nañ ñoo ni yàgg bàyyi ko ci yoon bi. mais yow doole bi ñuy wax ne Tapha Tine moom kii moo ko fa doole yow loolu gis nga loolu yow ngañ. na Tapha boobu góor war na ko ëpp doole. Tapha salle bi ñu entraînement foofu lay nekk. yéen a bokk fi ngeen entraîné. def sport waaw. foofu lay nekk fan waaw Tëngéej. du nuyu wàllu coach Bulo bu baax a baax. moo ko yoru foofu waaw. foofu la nekk waaw Tëngéej. yéen a bokk sax. bi lay bëri yaa ngi koy gis muy liggéey. ah waaw maa ngi koy gis waaw. est-ce que li muy liggéey li nga gis nii est-ce que li nga. waaw naay. gis nga ko. naay dafa ngoog fu mu nekk moom nee naay. na ren di rek. waaw nee na ren di rek. forme bii la bëri ball. waaw. baax na. non su ma forme bii lay defaraat quoi. forme bi bii lay defaraat bii. pour yow bi moo gën. bii yaramu mag la. yaraw mag la. waxewu ma ko. ah bi moom booy ñaala sax bi moom booy ñaala. moom booy ñaala waaw bi moom booy ñaala. moo kon moo Balla la forme bi gën a yées. waaw bu Balla moom ñëpp d'accord nañ ne. dafa jël poids dafa diib trop. mënul bouger moo wan la xam nga du diib. génneel mu Balla bi. moo leen 3 kii rek yoo xam ne acca rek na ko ngay jeex 3 yoo xam ne boo ko tegee mën na la fii ak fii ak fii. Franc Tapha Tine ko fi jaar daan ko. ah. maanaam déedéet. day xeex ak moom Franc day xeex. Tapha Tine mooy nit koo xam ne boo commencé ci suuf jëm ci kaw daan ko boo commencé ci kaw jëm ci suuf daan ko. yow de yaa ngi manipuler kon daal lu Tapha Tine di def rek daal. non non bataille psychologique wu ma de. lamb laay wax. yow làmb ngay wax. lamb laay wax. Tapha Tine mbër cabaxulu ko fi mu daanu. ah. mais kan moo ko cabax. waaw defal nànk. avant kooku di ko caxabal. mbër caxabalu ko mu daanu. Tapha Tine moom mooy mbër moo xam ne poids bu yu ndaw yi dañ koy roofu di ko dóor caxabal. maa bañ ak poids am ak ni mu toll ak gabareem. Tapha Tine mbër da ko war a dóor caxabal mu aj tànk yi. ne ko voilà moog Balla Bango Serigne moog Balla Bango. moog Balla lii poids la kii yaramu mag bii ñu naan day defarwaat kii de bu wàññiwaatee poids bi day gën a oyof de. day gaawal combat bi de waxeewu ma leen ko ay caaxaan de. tey la kañ 22 décembre. waaw émission bi da ngeen ko génneewaat. waaw. incha allah. waaw gis nga poids bii nii dala wan ni kii yaramu mag bi xoolal poids bi gis nga xoolal kaw gi. kaw gi amul résistance dafa jafandu. parce que xoolal suuf gi amul résistance. parce que Balla xoolal moo koy. ñu naan Balla dafa jàpp. jàppante boobu bala def ak moom léegi. waaw bu mu ko may Franc. bu mu ko may Franc. ngañ. bala dem na ba dem ci wét bi. waaw moo tax moo la ko waa ngañ. ku mu egg foofu. dafa diib. yàlla may na ko lool. ku mu fa yegg en tout cas daal na téye gardem tere Franc. jàkkaarloo mu bañ a jege ci zone am man daal. loolu moom bu ma ko yóbbu woon man loolu laa koy conseillé. loo koy wax. mu téye gardem. yaa ngi dégg. Franc ñoo koy. téye gàdda mooy lan mu tàllal loxo bi. dóor ni mu defoon pëng. mu xeex moom kon yow da nga koy digal mu xeex. waaw. daf Abou Ndour est-ce que buy xeex. Abou Ndour Franc est-ce que ay. gis nga man moo wax la leen gis nga man maa laa wax leen waaw ci gàttal waaw Franc mbëru mbapat la waaw. loolu jeexal na lépp mbëru mbapat jeexal na lépp boo leen jàppantee day bëru mbapat waaw day bëre. loolu la ko mais bu ngeen tey jàppante xam nga la moo ko may xam nga lu ko may kon yow xam nga tax bu jàppee muy bëre. kon yow digaloo parce que dafa jàpp ni bu jàppee rek mu jeex. kan Franc waaw. dafa jàpp ni bu jàppee mu jeex. kon yow digaloo Tapha mu jàppante ñëpp ñu ngi naan. dóorante pëng pëng waaw Abou Ndour. soog a dóorante rek. waaw soog a jàpp daan mais dama ragal ci biir dóorante yooyu bu xawee yéex Franc dafa Abou gaaw Ndour kaar macha allah. Abou Ndour dóor benn balaa ngay waaw. waaw ñëpp ñu ngi naan Franc benn kele la am. waaw. mais benn bu mu xoolal xoolal dóor bi muy dóor booy ña. xoolal yii Tapha Tine lii war na xeexee nii. waaw. ah. waaw. ñii da leen war a fete jóge fii. waaw waaw. mais nag làmb la nag. fii lay lan mooy lamb lamb la de góor mu uppee moroom góoram bariwul de ngañ balaa ngay xam góor lu mu uppee moroom góoram bariwul nga jàppanteeg sa góor déggoo li ma la wax mën nga fekk 100 kilos bu toog nga ne ko cas mais 50 kilos bu toog boo ko bëggee ñëw fekk nga yëkkati ko bu bañee atténoo ko ku enterrement bi fees del nga enterrement bi fees del mu waaj Abou nga Ndour ñëw waaj nga jàkkaarloo sama waxu démb nga ñëw bi da rek laay ngay waxaat xaas mu daw loolu dafa yomb ngañ yow da nga yem si bokk ak Tapha Tine Sall wala da ngay def ak moom ay contact ak dara. non Tapha defaguma ak moom contact defagoo ak moom xaar defagoo ak moom mosuma def ak moom contact mosoo def ak moom contact. naa vraiment nit ku baax la aussi waaw ñu ko baax la. nit ku baax mais yow da nga am kan moo ci sa am na koo ci faral ko ba. non faroo kenn. ku daan nag baax na ku daan baax na. Tapha laa bëgg mu daan Tapha nga bëgg mu waaw daan. ragal pété da day xañ wërsëg lan moo waral xañ wërsëg waaw lan moo waral loolu. non Tapha laa bëgg mu daan nag moo la gën a jege quoi Tapha nga gën a. non xam même pas man maa laa gën a jege micro bi ngañ. Tapha laa bëgg mu daan
Tapha nga bëgg mu daan mais pourquoi nga bëgg Tapha daan. Franc champion la. waaw sportif la. waaw. nit ku baax la. waaw waaye Tapha. laa bëgg mu daan. leer na. waaw loolu kay la. non kii ku loyal la. waaw Ngagne Sène mi dafa loyal. xam nga laaj nga ko mu ne la diw laa bëgg mu daan. waaw nit nii ngay mel. waaw gis nga sport. ñaari nit bu ñuy bëree sama wax ji moo ñëwaat rek. waaw maanaam sa ñaari doom yi nga jur sax bu ñu doon bëree di nga am koo faral. koo bëgg mu daan. ñun ñëpp dañuy far yàlla moo jël suñu xol yi def ci ñuy bëgg. ñuy far ñuy yéene nit lenn. moom dafa yéene Tapha Tine ndam. waaw. mais nag Ngagne Sène yàlla du ko may de. bu soobee yàlla ñun la ñuy tàllal suñu loxo ñaan ko. yéen ñibee ñaan quoi ñun xale yi ñun ñooy tàllal loxo ne ko yàlla suñu borom. kii def na atam carrière am ba jeexal. may ñu ko rek ñu continuer. mais papa. beneen bi gis nga Tapha Tine. waaw boo see goog de xam nga bii la xaw na oyof. xam nga bii xaw na oyof de bii. waaw moom la waaw foo jër ci tànkam da nga koy jàpp ci cëram ci poids lourd bii la koy yenn. mais poids bi pour yow baaxul sëriñ poids bi. Tapha Tine bu indee lii. laa kon de damay xëy di zibilé. waaw da ngay balaa làmb ji jour. balaa làmb ji kay tiset bi laay defar damay defar tiset bi bind ci félicitation Franc. laay poids bi. waaye nag xam nga ci fin bi dafay tël sawaay de teg ko ci zone. ci zone bi daal di ko daal. moo lay won ne. xoolal Tapha Tine ak ma wan la ak Boy Sey nu mu toll. waaw période bii di dugg ci garde. waaw man la jaaxal ma nag. parce que ma waxaat la beneen. waaw Eumeu Sène nu mu toll. waaw dugg ci waaw man loolu nga xaw a jaaxal. waxuma la benn sax Eumeu Sène moo Eumeu Sène seen combat bi waxuma ci bi arbitre sifflé de. waaw bagaar biñ bagaar avant arbitre di sifflé. yaa ngi woon stade. Eumeu Sène dugg ci garde bi door ko coup yoo xam ne ma ne mais Tapha Tine bi moom est-ce que kii mooy xelam quoi. arbitre sifflé waat Eumeu duggaat ci garde bi. waaw. mais da ngay toog nga xam ne Tapha Tine mi garde bi comme marché gelaw. waaye marché gelaw sama ko tane. léegi d'accord mais Ngagne yow sa bopp yow il faut ñëw un peu si yow jafe bi nga am bi la combat jafe yow pour yow noo ko gisee doo ko jàngatee loolu lu ko waral parce que Imam Mbaye nag mu ngi def effort quand même pour bëri loolu la ak yeneen mbër yu bëri yu nekk lu simple Imam Mbaye maa ngi koy félicité si initiative boobu mu jël.